par exemple. yi ma wax yëpp résumé ko ci ay xeetu xam-xam su ko nit ki jàngee ba maîtriser ko. yow dèjà nit ñi ñoo fi nekk naan tey la 10 heures le 12 waaye yow xam-xam boobu yow heure yee sax moo ko yor la plupart. voilà soxna si génnal nga duggaat ñu ngi jéglu siñ bi soxna si mën nga duggaat parce que problème réseau lay doon ndax siñ bi nit ki mën na def direct wax la soxlaam nii wala kii nga seetal ko ci. mën na nekk direct la. nga seetal ko wax ko li mu bëgg. maanaam seet képp ku woote direct jox nga sa tuyaay. nga seetal jot gi moom du ko am waaye exemple rek mën naa ne fi nga ñëw bu duggoon ñu ci seet bi ci direct bi. nga seetal ko. ba ma joxe sa tuyaay kese. waaw fii nga toog nii ma wax la seen mbir lu la ñuy yëpp ci yàlla. kon wuy ma jëkkantu leen yéen internautes yi ñu bàyyi xel voilà ñu ngeen demande allo. asalaamaaleykum. waaleykum salaam soxna si ça va. ça va alhamdulilah. da ngay leb tur bi wala mën nga ñu wax noo tudd ak foo dëkk. damay leb tur bi. merci beaucoup ci leb bi alors que lan nga bëgg a laaj kii di sëñ Cheikh Mouhamed Mboup wala da nga ko bëgg a wax mu seetal la wala da nga ko am gént boo gént bëgg ko wax mu wax la li ci lu leer ràññ en direct. waaw man dama ko bëggoon a laaj rek parce que man damay faral di gént lu bari te su ma xëyee dama koy fàtte. damay faral di gént lu bari te su ma xëyee damay fàtte gént gi. day fàtte gént gi. waaw. benn saa ma jàpp ko mais benn saa ma fàtte. voilà sëñ mu Cheikh Mouhamed Mboup ndax question boobu rek nga am ne yow nga ñu ko bëgg a laaj. waaw. jërëjëf kon mën nga bàyyi xel déglu ko incha allah. ok jërëjëf. jërëjëf soxna si voilà yéen it mën ngeen a laaj seen question soxna si mu ne moom dafay faral di gént lu bëri mais daf koy fàtte. waaw loolu dinaa ko wax ñetti tegtal yu muy def. li ci njëkk mooy day bàyyi lekk càmm. bàyyi lekk. càmmuñ. képp kuy lekkee càmm gént du ko benn. moom bàyyi lekkee càmmuñ. waaw da bàyyi lekk càmm lekkee gauche ok. ku koy def gént du ko am. ñaareel ba mooy nga bàyyi dëpp. bàyyi. dëpp. dëpp guddi waaw. maanaam di tëdd dëpp. waaw ok. parce que bu tëddee dëpp naa xam génti seytaan yi parce que gént dafa am ay solo ci bopp loolu man daa xam dafa am ay gént yoo xamante ne géntu seytaan la. am gént yoo xamante ne gént bi nekk ci sa xel la. ak gént yoo xam ne lu lay xamal la ci sa dund yow. ak kulli daal gént yooyu ñu échappé tey jii am na gént yoo xamante ne bu dëppoo. mën naa xam gént seytaan yi mais gént yi xam tamit jëm ci wàllu kii mën na ko bañ a donc loolu beneen ndigal la bu dëpp beneen bi ci def mooy buy tëdd bu am sobe. mu am sobe. waaw voilà. am sobe. tëdd dëpp ak lekkee càmm kenn ku nekk gént ko. di gént di ko xam. léegi nag li mu wax léegi daal di gént lu bari. gént lu bari nag gént seytaan ñu koy wax man nag li ñuy wax baat rab. loolu sax dama cee waroon ñëw naa ci ñëw mais man gént seytaan laa def. voilà am na ñeneen ñu laaj question yu bëri. dafa am àndaale ah. bu fekkee dafa am àndaale pour tontu ko rapidement parce que damaa bëgg mu jëriñ. moom buy tëdd. wasalaay wa saa def da koy jàng. su ko mënee su ko mënee def 21 salaamaaleykum. salaamaaleykum. jërëjëf. yéen ñi amee question mu ngeen ko laaj kon soxna si dégg nga liñ la li siñ bi leeral foofu nga bàyyi booy tëdd di dëpp ak fanaanoo sobe ak lekkee càmmuñ boo koy faral di ba dina tax ne looy gént di nga ko daal di war doo mën a xam voilà am na keneen ku dugg ci ligne bi salaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna si yow ñu ngi lay nuyu. maa ngi nii fay. voilà mën nga da ngay leb tur bi wala soit mën nga wax noo tudd ak foo dëkk. dama koy leb. merci beaucoup ci leb bi lan nga bëgg a laaj sëñ Cheikh Mouhamed Mboup wala da nga am seet boo bëgg mu seetal la ko ci projet wala looy sa mariage wala soit que da ngay gént boo xam ne bëgg koo laaj ngir mu firil la ko. dama bëgg mu seetal. mu seetal la suñ bi mu ne dafa bëgg nga seetal ko. voilà neen ci ban wàll nga bëgg mu seetal la. ci samay jàng. ci jàngam. ci wàllu jàng. wala nga tudd. soxna si noo tudd. Binta Diop Sarr. Binta Diop Sarr. waaw loolu nag damay may tuuti la ma adapté la waxtu bi yaay alaaka. yow soxna si Binta Diop Sarr wala mën nga nan nga tudd ak ni nga sant rek. Binta Diop Sarr. Binta Diop Sarr. merci. yaay. sa turu yaay. Fatou Ndiaye Der. Fatou Ndiaye. allo. oui. Fatou Ndiaye lan. Fatou Ndiaye Der. Fatou Ndiaye Der. oui. voilà
bindu Diop Sarr rek muy nekk 724. xam nga lii rek moo tax moom gisuma arrêté mi ngi nekk 724 moo gis. léegi da nga jox turu yaay. Bintu Fatou Ndiaye der nga wax soxna si turu yaay. waaw Fatou Ndiaye der. waaw Fatou Ndiaye der turu waajuram. der la. oui Fatou Ndiaye der. der bi nekk 204. kon moom turam la turu yaay comme li ma doon wax sànq ba tey dafay ñëwaat. lii nag bu mu neex mën nga koo xool ko. moom mi ngi tudd. Bintu Ndiaye Sarr n'est-ce pas tur bi yow. Binta Diop Sarr. Binta Diop Sarr la tudd. Binta Diop Sarr ak Fatou Ndiaye. waay soo ko xoolee fi mu leen doon 1424 moom loolu sax xamal na ma njëriñ. léegi 1424 yi ma doon wax sànq ba tey dama koy jàngee à laaj. parce que nit ñi du ñu toppale. du ñu toppale am ci. xam nga toog di baxal ay béréb yooyu du xam. léegi lii mooy xam. parce que maa ngi utilisé xëy na adam léegi war ko wax mbirum jàngal léegi lan lay war a doon. dégg loolu li ma koy defee nag mooy maa ngi am 1424. soxna si loolu yaa ngi déglu bu baax. waaw maa ngi déglu bu baax. 1424 jàppaloo 355. 1424. 1424 léegi moom. na xam ni rawatina bu nekk 3 bi. dégg nga 1424 dañoo am. waaw bi ma ko xoolee rek gis nga nii rawatina laa ko xoolal pour xam lu ñu jàng parce que lu ñu jàng alhamdulilah base bi c'est du raw. léegi. kon moom melokaanam dafa bokk ci melokaanam mooy moom mbir mu nekk mu diggante ci yenn moom. dafa bekk ci melokaan dundam dina am ay xat-xat lu am solo laay wax nii. soo déglu bu baax waaye. su dundam di am ay xat-xat ay métti ay jafe-jafe waaye li ko yàlla di dimbalee xam ne mooy leen tamit xam mooy jafe-jafe yi moom ak xat-xat yëpp da koy attan. ndax am na nit yoo xam ne nit yoo xam ne seen doom benn jafe-jafe bu la leen peut-être bu la yàlla dimbali ndax marsuko mi la day fa defal ba chiko nii yaa ngi sant yàlla jàng bi dana ci jëriñ dana ci am ubbeeku waaye liggéey bi gën ci moom bu yàggee ko mooy liggéey bu muy boose maanaam kon moom bu mu ragal boot mooy bu mu ragal boot ay nit ndax loolu ci la ma si di gën a nekk soxna si da yaa ngi dégg li muy mujjee wax dégguma ko de li nga mujj wax waaw ma ni moom boo sa jàng buntu bi mu taxaw am na njariñ te dana la jariñ waaye ala kulli alim buntu bi ñu ci jariñoo mooy buntu boo xam ne ko jàng moom da ngay boot maanaam même bu fekkee entreprise bi fexeel ba nga boot ñu fexeel ba yow lépp loo xamante ne mbir mi laaj ko di ko àqal suñu ko moom te loolu moo doon fekk dem sa dund nag sa dund ñu ngi tracé mooy day bëri ay jafe-jafe dafay bëri ay xat-xat waaye xat-xat yu ñëw doo ko àttal loolu la yàlla di dimbali ndax tubaab yi waaye dama lay digal sarax li nga xam ne mooy sarax ak sa rawxaat ak sa mbiru jàng boobu déedéet meññeent bi jógee ci biir suuf bi nga sarax moo xam lu mel ne gerte la moo xam lu mel ne pataas la moo xam lu mel ne pomme de terre la moo xam lu mel ne ñaam bi la boo ko dee saraxee di nga am tawfiq di nga am mucc seen biir dina yomb. su may saraxee lan. sarax bi da ngay wut gerte di ko saraxe. wala li ñuy wax comment dire li ñuy wax pataas. wala ñaam bi wala pomme de terre su ma la doon misaal mooy lépp loo xamante ne meññat la boo xam ne ci biir suuf la koy dindee dem saa. allo. allo oui. ndax dégg nga li ma wax. ah d'accord ok merci. ok merci beaucoup soxna si. voilà jërë ngeen jëf yéen ñi amaat question tamit mën ngeen a posé waat comme ni ñu leen ko waxee bu ngeen bëggee ñu seetal leen direct ngir si daf leen ko jagleel bala ñoo dagg live bi wala nga am gént boo bëgg a laaj. voilà El Maestro ñu ngi lay ziar bu baax a baax Maodo mu ne dafa bëgg a participer demande Maodo mën nga demande bu dee dafa am seet booy seetlu je pense bëgg siñ bi mu leeral ko wala nga benn gént. voilà yéen ñi ci des bu dee tamit question yi dafa kii rek après live bi dañ koy arrêté. yeewi siñ bi ndax xam nañ ne jot bëriwul ngeen mën ko topp tamit ci Natal TV li ñu leen di wax ci Natal TV bi merci beaucoup Awa nee na macha allah merci beaucoup Awa
El Maestro ñu ngi lay nuyu baax di la jaare ak yéen ñi bàyyi live bi yëpp ku amaat question rek mën nga posé gaaw bu ko defee suñ bi andi gën la ci andi ay leeral yu am solo tamit comme ni ñu ko waxee rek temps dafa amul wala ngeen topp après li mu wax dëgg la awa nee na li nga wax dëgg la. voilà awa merci beaucoup moom it mu ngi kontaan bu baax awa nee na vraiment li nga wax lépp am na. aw kon loolu ñu la wax de koo bàyyi xel muy sarax yooyu ñu doo génne lool dina la mën a jàppale ci sa njàng incha allah rabbi yéen ñi ci des tamit bu ngeen amee ay questions yu ngeen bëgg a laaj rek mën ngeen koo laaj. voilà am na ko am question question yi nag lu mu gën a mën a gaaw même bu ngeen ko mën a posé ci suuf parce que ñëpp duñu mën a duggandoo DJ merci beaucoup DJ na macha allah. voilà ñëpp duñu mën a duggandoo mais yeneen question yu nu mu mën a gën a gaawee wala ñu jëlandoo ñaar ci biir live bi ngeen posé ndoo seen i question xool ko comme jot bëriwul. voilà booy ñu ngi jaare baax booy lii booy Ali. waaw delloo ziare waaw. waaw alhamdulilah. alhamdulilah mën nga tudd ak fa ngay wootee. Kaolack. Kaolack merci beaucoup da nga am loo bëgg a laaj ci bi ci seet wala gént. ngir mu firi la. waaw ci seet. ci seet waaw. waaw ci seet waaw. waxal sa tur ak sa sant. est-ce que dama ko lekk. turam moom. waaw nee na moom. waaw. xëy na Dakar. du seetee ci yow maanaam chiffre la dañ la am seet. voilà pour mu seet la il fallait que mu xam sa tur carrément. su ko neexee nag mën na jël suñu numéro wala soit nga jël numéro bi rek. non ah. da nga maanaam mën la seetal saa nga joxe sa tur wala nga jël numéro bi après ci suuf incha allah. dafa ma joxe tur bi. allo. fa ma joxe tur bi. da ngay joxe tur bi pour mu mën la seetal wala soit nga jël numéro bi ci kanam nga woo ko. waaw ma jël numéro bi ma woo ko. waaw. allo waaw dama doon laajte mais tuul de. dégguma. sama laajte mais tuul de pourtant. waaw mais pour mu seetal il fallait que nga joxe sa tur. booy li soit que nga dem ci suuf am na yeneen question yoo xam ne des na moo tax booy li voilà il fallait que tamit nga boo toogee tuuti dafay tax nit ñi du seen question yi du mën a ñëw pour nga jàng nga mokkal looy jàng pour boo jàngee mokkal mu ne loo war a jàng. waaw kooku dañ ko digal ay fekkale xam ci alxuraan la nekk. déglul bu baax a baax DJ déglul bu baax kon li mu lay wax. waaw. bi ci nekk dafay dem ci suratul A'la yàlla su borom wax na yéen sa nuqri'uka falaa tansaa. sa nuqri'uka falaa tansaa. day jël saa bu xëy. bala moo jàng. moo ko juróom-ñaari yoon. su ko ci doon dee borom mbar. saa bu jàngee ba noppi nga xam ne jàng pour koo xam. mu wax ko sa nuqri'uka falaa tansaa juróom-ñaari yoon. ëpp ko ci loxoom mbar. beneen bi koy digal lu fekkee boo mënut a wax alxuraan wala jàng ko wala xam ko. da ngay wax ne ko ba tàngal. su dee tàngal mu tudd doom yi. baxal ko ba mu gën koo fi. mu dolli ci lem nga koy baxale su noppee. wala muy jàng mu ci jàng nga koy suuf soo yàlla di jàng ko. incha allah rabbi kon jërëjëf DJ boo bàyyi xel li mu la wax rek nañ ci am solo Ali Sylla allo Ali Sylla du ñàkk reçu mooy Tafa Sow Tafa même boo mënta dugg ci ligne bi tamit def bindal seen mën ngeen demander seen question kii mu ne est-ce que je peux avoir mon mariage pour mariage. mën na bëgg maanaam est-ce que mën na xam ci mariage maanaam ci mariage am mais ci mariage am soit que mu ci mariage rek la bindee. waaw xam ci mariage. pour savoir pour mariage. xam ci mariage xam pour. waaw loolu xam naa ko raw mais xam naa ko léegi. dafa raw parce que. waaw dama koy rek xam ci mariage bu fekkee miin nekk nii xam nga miin ko te yombut. mun na ma xoolal ba moom bu fekkee loolu wóor ci la dem ci ko xam mu xoolal ko. Salihat ndeysaan mooy soxna si dugg sànq mu ne est-ce que numéro bi mën na ko am. Salihat mu ne est-ce que numéro bi mën na ko am soit que numéro moom bu ci wootee dina am fu mu mën a jot pour mu mën ci jot la ci. dinaa leen bàyyi sama tur Instagram ku fa dem di nga am sama numéro ci kàddu yàlla. voilà Salihat li ngeen def mooy da ngeen di dem ci page Instagram sëñ Cheikh Mouhamed Mboub da ngeen fa mën a am numéro bi comme ñu ngi en live parce que comme live bi daf leen ko jagleel ngir seen i question voilà DJ merci beaucoup ñoo for
awa merci Awa Kara moo laajoon nee na firi gént bi merci Awa. Fall mu ne Awa Kara Gueye xanaa du la ñaanal nga am jëkkër voilà Cheikh Mohamed Mboub officiel voilà tur Instagram bi moo ngi noonu mën ngeen fa jaaree am contact bi numéro bi incha allah pour mën ko contacter directement wala tamit soit que ngeen contacter ko ci 33 mais de toute façon bu ngeen fa demee da ngeen am numéro yëpp. voilà am na benn question tamit merci Didier. voilà question yi nag xam naa ni muy ñëwee te siñ bi tamit comme temps bi bëri na demande yi tamit duñ mën a jël yëpp naam merci beaucoup Fall Baara Jenn ñu ngi leen nuyu baax di leen ziare yéen voilà mu ngeen a posé question yi tamit bu dee appel yi du mën a gi parce que réseau bi dafa El Maestro merci beaucoup El Maestro donc merci beaucoup Salihat jëlal Instagram bu ko defee nga contacté ko sim bi lan nga mën a baaxee nit ñi comme que léegi moom xaalis amatul te nit ñi sonn nañ lan nga mën a baaxee nit ñi donc boo koy def daal wërsëg dina la yomb. waaw xam nga xaalis moom ak lu dul xaalis te nit bëgg ko nasrun minallahi wa fathun qariib bashiril mu'miniin dama leen jox benn secret tey maanaam ndimbal mooy an nasr boo demee ci alquran lii nag neex da nga xool Baqara ba Naas saa bu gisee nasr da ciy gis tur yàlla ismullaahi al-azam yàlla boo koy woo boo bëggee wërsëg ci yooyu waaye nag daan digal ndaw ñi ñooy gën a soxla wërsëg ndax mag bu dee ba nekk mag wërsëgam dina ko fi dina am baax ñàkk waaye man nag ndaw la toll ci dina am baax ñàkk nañ ñoo ci sobe waaw rawatina fanaanoo sobe waaw lépp képp ku ko moytu ci kàttanu yàlla mën na laa wërsëg mën na laa yombal wërsëg sobe ak fanaanoo sobe rawatina su ma soo xam ne soo def janaaba maanaam sobe soo xam ne ci séeréer bi dégg naa la boo xam ne képp ku ko salloo di nga am wërsëg maanaam moytu sobe moom xanaa loolu célibataire yi ko moom ñëw waaw xam nga moytu sobe nit ki nga xamante dafa am restaurant ba doon sax fanaanoo sobe soosu da koy day indi kumte ci benn kumte te kumte bu xasee ba nekk ci yow ba jàppal mën naa indi jafe-jafe ñaar fukki at te doo xam ne moom te fekk na mën naa duggee ci dara bu xasee ba jàpp dafa mel ne rek miir boo pentir bis bi nga pentir rek yow du compte en tout cas pentir nga ko rek pentir moom fekk dindi moom dafay waaw bala ko kumte bu nekkee ci nit mën na dañ kumte bu nekkee ci nit dinaa la jox benn secret képp koo xam ne dafay xëy tëj amul dara dugg ñu ko génnal fii fu mu seeti di ko gis day am loolu mooy nit rab da koy tëj kumte di ko tëj cet di ko tëj liggéey di ko tëj waaye kumte jafe-jafe volontation yëpp lii mën a gisal képp ko def yàlla dina def sa kumte incha allah rabbi mooy da ngay bind sóoratu Yaasin da nga ci dugal fàtte waaye dugal bu pédagogique lay doon ndax sóoratu Yaasin juróom-ñaari mubin moo ci am baatu mubin juróom-ñaari ci sóoratu Yaasin juróom-ñaari mubin yooyu da ngay ubbi seen miin nga bind ci fàtte waaye daa am lu ci biir fàtte juróom-ñaari aaya nga jël aaya bi nga dugal ci benn par exemple boo bindee yaay parce que Yaasin ba ci miin bu njëkk bi ba mu mubin bu njëkk bi ngay ubbi miin bi nga bind bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin ba doxaat ba ci ñaareelu miin bu ubbi ko bind arrahmaani rahiim boo ko defee ba sànni am na koy dem ba toll tuuti na miin tuuti na nga ubbi xaar bind ci nga bëgg mu yombal nga wut ci ginnaaw bi boobu nga def ko ci sangam bi ba ñaata loolu laa jërëjëf merci beaucoup Wos ñu ngi leen nuyu di la ziare waaw jërëjëf ziare alhamdulilah je pense que noonu nga tudd ko moo jërëjëf Wos yaa ngi en direct ak sëñ Cheikh Mouhamed Mboub ndax da nga am loo ko bëgg a laaj ci gént wala seet Wos ndax yaa ngi ñuy dégg allo voilà des fois dañuy génn Baara Jenn nee na am na solo d'accord merci beaucoup Salihat nee na merci beaucoup mooy li mu voilà Instagram bi moo nekk noonu Cheikh Mouhamed Mboub officiel mën ngeen a visiter Instagram bi pour que ngeen mën a am yenn contact yi ngeen soxla bàyyi nañ xel bu baax li mu leen wax nag ci kumte ci dindi kumte dafa mel parce que dafa mel umu gi moom bëri na ci réew mi la mu ngi bëri xam nga kumte dafa am lu muy dafa am lu signe yu def ci nit kumte bu nekkee ci maanaam da ngay ñàkk sax loolu lañ njëkk a feeñal ci di yaakaar muy tax kay yoo xanaa lu mën na ko yaakaar muy tax moom li koy xam nga la lépp ci ji yàlla dañoo indi mbir yu doy waar mooy bi ci njëkk mooy sabablu ak dogal sabablu dafa dagal yooyu saa dafa ne tawakkul xaal yi
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax tawakkulu xaali wa iltizaamu sunnati faman yadfa xaali fala yadfa an sunnati muy tawakkulu ci yàlla daa def ko lépp yàlla jéem ma daal lépp lu yàlla def baax na leen loolu sama xaal sama tolluwaay la waaye mu ne nag sabablu nag nga xam ne lii laa bëgg def lii moo koy def ma def ko nen loolu mooy suñu mbir mooy sama sunu mooy daal képp koo xamante loolu nga ci bi kon lépp dañ ciy jiital dawal si borom bi avant tout d'abord waaye nag sabablu nag ginnaaw yàlla moom ko déggal wa man kaana fil ardi wa aataynaahu min kulli shay'in sababan kon dañ koy indi waaye damaa bëgg wax ni kumte ñàkk saa si nit ñi xëy na lu mel loo yaakaar mu tax di ëpp li ñu ko indi mooy yàq mooy li ñu wax jënd da yàqam maanaam xale bu jigéen bu sànqeen ci ay cër déglu bu baax la vraiment déglu bu baax xale yu jigéen ñi dañ la soxla bépp soxna soo xamante ne dafa sànqeen ci ay cër ay cër di feeñ bu toll ci mbedd meeg rawatina waxtu yi nga xam ne dafa xaw a jëm ci wàllu jinne yi comme lu mel ni timis wala bu yoor yoor weesu dañ koy wax loolu diggante yooyu bu ciy sàngee ay cëram wala yooyu noonu la dafa nekk ci bërëb bu am ay àndaale mën naa dem ba ni ko góor di bëggee loolu ko jinne di bëggee te jinne boobu di nga xas ba bëgg moom bu xasee am coow day bëgg a tax ko moom ala kulli te la plupart ñoom xamul nga ñu musal ci loolu kon kooku noonu dafa lay indi yaakaar tax ak yooyu moom dafa sonal waaye bu fekkee nag li ñuy wax kumte ñàkk saa bi indi déglu sim bi nii lay demee ni ma la koy waxee bi ci njëkk mooy boo fekkoon da ngay liggéey dam ay marché yi bari lool da ngay dégg marché yi taxaw te doo xam lu tax mu taxaw li nga daan def lépp yaa ngi ko def lépp ngi mat sa compétence dara dugg ci waaye yow da ngay gis say marché day taxaw bu baax a baax beneen bi ci des sa succès day wàññi succès day wàññi day ndax tey jii fa nga daan leen jàmm xaalis boo ko dee bëgg wax dañ leen si nopp wala soxla si nopp bëgg kon kumte lu bon a bon a bu la nit ñi daan doon jàpp ci wacco fet ñu ñëw di la seet da ngay dégg-dégg nit ñi koo ci woo sax mën na laa coupé wala nangam loolu mooy blocage loolu mooy kumte nag kumte waaw loolu nag su boobaa nag lii ma leen wax nii peut être yàlla mën naa dégg kumte moom day tax a jàpp xaalis dëgg yàlla kii mu ne ndax faru rab mën nañ koo faj faru rab bu tey kenn mënu ko faj faru rab damaa bëgg laaj ko benn xel yàlla si borom baax ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. dafa bind mbindeef yi jël ñi teg ko ci kaw gën ko ci teral ni kooku yàlla xelal la amul lenn luy ñëw nga war a am ci ndax yàlla bu la bindee na la lépp loo gis rek am na loo xam boo ko defee yàlla ci kon àndaale yooyu yëpp am na lu koy indi ci kàttan suñu borom. voilà am na yeneen questions yu des ci bi mais damay comme waxtu wi xoj nañu ñi ci des question yi ci des buñ ko bëggee laaj wala ngeen contacter ko rek ci Instagram boobu merci beaucoup ci kër yi ginnaaw loolu yi ñu tàggatoo parce que il est 23h56 guddi na te jotaay bi yàgg na lool sëñ Cheikh Mouhamed naka lan ngay tàggoo ñi nga xam ñu ngi lay bàyyi xel. bi may tàggoo mooy képp ku ñàkk a xam waaw bu la costume bu rafet jàpp wala karabaat bu jekk wala nga bëgg lycée ba fàtte sangoog ñaan bu ko fàtte di gis. fàtte ni ñaan am na bu ko fàtte di gis. te képp koo yaakaar ci àdduna ku mu mën a doon ci àdduna boo koy ñaan ak ku mu mën a doon kon nag bu ñu fàtte ñaan nag daa wees am ñoo xam ne dañ koy wax am ñoo xam ne sarax nga ko ñaan sarax ñaan dégg nga kon sarax ndax li tax moo ñaan mooy day dàq day fonk ba pare di ñor ci kon sarax ñaan kon loolu ci dénkaan la bokk na ci dénkaan bi ngay dénkaan ba tey xeeti ñaan yi am na yoo xam dañ koy wax dañ fexe ba lu mel aari couche ak laxat jàpp moom mooy ñettaat gudd lu mel ne allah laa ilaaha illallaa wal hayyul laa ta'xuzuhu sinatun wa laa nawm lahu maa fi samaawaati wal ardi ba mu jeex ak mu ne maa ngi leen di ko leen ko leen benn séeréer waa te moom dëgg ba mu jeex ak laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum ba mu jeex yooyu di ko faral di jàng baax yëpp nag li gën a efficace ci wàllu ñaan mooy sang waaw borom xam-xam buy tàkk ñaare doo ko gis borom xam-xam buy tàkk doo ko gis waaye borom xam-xam lay tàkk borom xam-xam du tàkk waaye borom xam-xam lay tàkk te lii may wax nag muy li ñu ci wàllu ñaan képp ku ko weddi dem sax nga képp ku koy weddi laa ci àdduna ak ku mën a doon rawatina ngay nit koo xamante ni nit ku sasoo ci yi ñuy sasoo ak ku mën a doon tey jii mën naa leen jox exemple yu bare ñi tuddee américain ñu nekk ci biir Amérique ñoo gën a fonk ñaan ci àdduna ñi ko ci xam ne laa ba mu ñu ci xam waaye ñi ko ci xam dañ ko fonk lool te loolu ci émission yi ñëw dinaa leen soog a tegtal ndax maa ngi ciy jëflante ak yéen waaye daal li ñuy ci loolu daal mooy sax dañ koy def sangu nag kenn du bindee daal di ko ci wàllu ismu lay ànd di ko sangoo ci wala yow ngay soxla dafa am ñoo xam ne dañuy bëgg di sangoo saafara léegi mooy yàlla léegi loolu day ànd day ànd nit
sangoo saafara nit yàlla dafa gën a loo xam ne mën naa gëm mën naa jàpp ndax yàlla suñu borom daa tere jàpp waaye daa gën a tuub te mooy képp koo xam ne tuub nga ko jéggal. bës compte bi mooy Cheikh Mohamed officiel moo nekk nii. waaw Cheikh Mohamed officiel bi maa ngi épingle leen ko pour question yi moo taxoon mooy Cheikh Mohamed officiel bi voilà moom la mu ngi noonu moom la épingle. voilà léegi question yi léegi ñu bàyyi terminé parce que comme question yi day ñëwaat mooy. kon dénkaan bi loolu la dañuy bëgg a Kapo Adamo moo ngaa gis Adamo mu ngi dugg ci laaj bi mais merci beaucoup Adamo léegi nee na dafa sérieux jërëjëf Adamo boss de Nigéri moom war nga koo ñaax tamit sëñ bi nee na bàyyi na saaga yi léegi sérieux la ah loolu tamit ñu ngi ko ci soññ parce que daal dégg moom ah léegi macha allah daal Adamo borom baax la tamit. waaw loolu duñ ko ci ñaax sax ndax njëriñam la ko dëgg yàlla. waaw merci beaucoup jërëjëf. loolu li nga ci waxee moom. na ci gën a góorgóorlu ndax ginnaaw na fi des. te dafay tax li tax ba léegi rek coow jot mooy nga bàyyi ko. merci beaucoup. Adamo sunu waa ji borom club house bi ah Adamo borom xaritu Tito ak Galsen allo soxna si ñu jël question bi allo soxna si. waaw sëñ bi. jërëjëf rapidement rek parce que comme kii woon nañ question yi dafa am loo bëgg a seetlu wala soit que da nga bëgg mu firi la benn gént. déedéet dama doon rafetlu émission bi rek. merci beaucoup. waaw. macha allah mën nga wax waaw. naka nga gisee émission bi ak merci beaucoup moom ndeysaan yéene tamit la waxee nee na li tax ma dugg doon rafetlu émission bi. Adamo nee na am na solo. merci beaucoup Adamo ak yeneen gars yi ñu doon bàyyi xel léegi pour ñu terminer rek comme nañ leen ko waxee woon soit que question yaa ngi dugg tamit si suñ bi la ñuy bañee retardal wës sànq direct bi wës am na question bu mu bëgg a laajaat nag ma xamul ba xam suñ bi jot gi moo tax waaye no wës léegi wës mën na dugg rek après rapidement bu ko defee ñu tëj voilà wës mën nga dugg tant que bu ko defee suñ bi tamit mën na tàggatuwaale en attendant allo wës. oui salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw may rafetlu macha allah émission bi quoi. mais di sama question maanaam kii loo yaakaar mu tas parfois lan moo ko waral quoi. loo yaakaar mu tas la moo ko waral. oui. ok merci beaucoup wës mu andi la ci ay leer incha allah léegi. waaw incha allah. merci beaucoup wës mu ne loo yaakaar mu tas lan moo koy waral mooy li ma doon. loo yaakaar mu tas li ëpp ci li koy waral mooy àndaale. àndaale nag moom da nga koy dàq moom dem nga teg fi loo xamante ni dootul ñëwaat te nit ku ne saxoo ko. xam nga lu tax mooy nit ñi jinne yi dañ leen a mat ku yoon ak ñaar déglu baax bi lay wax. nit ñi bu fekkee junni la jàppal ni junne yi mat na fukki junni ak ñaar. jinne yi. waaw nit ñi bu fekkee nit ñi gis nga li ñu bëri. waaw ñaata milliards la 7 milliards ak quelques. actuellement. jàppal ni jinne yi mat na leen plus nit ñi bu nekkoon milliards jinne yi 7 milliards la. te nit ñi amee lu baax am lu bon ndax vision bi dafa yàlla ni dañu leen daal wax dëgg yàlla si daal nit ñi dafa am lu baax am lu bon am ñoo xam ne duñu tooñ am na dañuy tooñ. nit ñi amee ay agressé dafa dañ lay romb léegi ñoo si nekk ndaw te soxla. wala affaire ji dañ la romb ngay dem mbéj la tooñ la jàngal ko par force. dafa am jinne yu baax la. boo demee ci sóoru jinne ci alxuraan karim yàlla su borom bi ne pour la kii yéen a sama ndax la ngeen a kii. ah xanaa dégg nga si topp وقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولم نشرك بالله أحدا. am na jinne yoo xam dañoo nekkoon daal ñun ne yàlla bokkul ñun ba déggee alxuraan dañuy est-ce que kon ñun gëm nañ. te ñun ne ñoo ngi seetlu ci ñi gindeeku lañ bokk ñi nga xam ne teg nañ si rajo bi te du toll ci lépp du toll. am na benn équipe bu jinne boo xam ne ay bandi. dañuy toll te kii bi gën a mën a bu leen neex lañuy toll te nag tool boobu nag da ngay mucc ci ñoom. waaw dafa mel ne tey ci di dox ci guddi bu leer ko ne mën nañu ko dogaale mu yor pucelet mu am ay këyit ci dox mais mucc kon nag yéen pucelet lu mën pour yàlla moom la kon kooku lu koy njëkk sax mooy na foog sarax ana foog sarax bu baax a baax te di mus wax naa taarix na koy jàng way nekkaat na koy jàng day jàng na ak ay yi nga xamante ne ay musaay waaye li ëpp daal ci solo mooy loolu moom ñaari jinne moo koy naan. jinne moo koy tax ko ba mu dee. te mu wut lu mu musal. ñu ne ci loxoom bu dee. saa yooyu mën na ko jël jëm cee mus moom. jërëjëf mën nañoo daal di ñaan. xam naa yëpp moom bu ñu ko doon répondre day xaw a yàgg wala benn léegi sëriñ bi jërëjëf tàggatoo gi. waaw li may tàggatoo rek mooy di wax ne. damaa fas yéene li nga xamante ne moom la ñu yàlla dimbali as tuut ñu xam.
ñu fas yéene di ko jaay jubluñ ci dara. waaw ndax fii ma toog di wax yéen ci dara ay nit yi may xaar. comme du temps bu bari dara waaye damaa jublu xam-xam yi nga xam dañ koy jël di ko nëbb. ak defee ko boo xamante ni. ki ko yor sax mun naa ne di masqué woo xam-xam di ci lor nit ñi man dama koy def sax ak yi si naan comme ça dinaa sacrifier sama temps di ci leeral ba nit lu waaye ñàkk xam boo déggoo nga xam loolu la ci di nuyu ñëpp di leen seetaan di rafetlu seen seetaan di leen dig daje ci beneen ci beneen incha allah jërë ngeen jëf yéen téléspectateurs yi ñu doon seetaan di ñu bàyyi xel jërëjëf Adamo nee na bàyyi na saaga yi ak yéen ñi ci des tamit kii nee na son compte bi voilà vos Baara nee na macha allah am na solo jërë ngeen jëf yi ñu doon bàyyi xel ko bu ñu ko toppee day yàgg te suñ bi jotam bëriwul awkara Espagne jërë ngeen jëf yéen ñëpp ñu ngi leen tàggu